waaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey nag ñu ngi fii kër Lipson ci appel bi fekk ki nga xam ne moo di Babacar nekkatul ku ñuy présenté balaa ñu koy waxtaan dañ koy bàyyi mu nuyoo waaye wax ko lan moo waral teewaay bi. maa ngi leen di fay di nuyu ñëpp di naan appel bi niñ ko fekkee wér ren yàlla nañ ko fekkee wér déwén ci barke Serigne Touba Mbacke maa ngi ñaanal ñëpp daal yàlla na ñëpp am jàmm ci barke alxuraanu karim. tey ñu daal di ñëw fekk sa kër xarit muy Lipson diggante bi yaa ngi moom. maag Lipson nag dañoo yàgg boobu amul woon jabar mu baax bari jom képp ku mu defaral rek ci réew mii rek lépp loo muntu doon rek mu woo Babacar Bongo ne la boole naa la ak Babacar Bongo mu am jabar ju baax nag am jabar joo xam ne ba mu toogee ba tey jógut sànq dama koo fekk ci biir kër gi fekk ko ci biir néegam mu toog ma ne ko première édition fekk na la fi deuxième édition fekk na la fi yàlla na la fi ay édition di fekkaat yàlla jubóole koog Lipson nag bàyyi koog ay nitam ci barke alxuraanu karim. Babacar nag maanaam lépp lu xam ne réew mi rek mi ngi ci biir ba gis nañ démb tamit coow li nga xam ne am na ci si diggante sa xarit ndax diggante daaw fii la ko fekkoon muy bébé Binta sotti yi nga xam ne def nañ ko ci ak yu kàddu yu ñaaw yi lan nga ci lan mooy sa jàng. appel bi de Lipson dëbb na réew ba réew mi mel ni sunguf appel bi Lipson toj na réew mi su ma jigéen ni ci Lipson nii maa ngi war a mbartalu ne fee nu mu tudd kër Mama Aziz doomu Aziz Ndiaye parce que xoolal moo may woon ni moom laa war a fekk ji ni léegi Lipson toj na réew mi de gisoo baas bi ni mu mel traiteur yi dressé yi. nañ waxante nag bébé Binta sa xarit la. waa sama xarit bébé Binta sama xarit la waaye Lipson toj na réew mi xoolal baas bi traiteur yi lekk naa ba bili mande xamatuma nan laa war a aw fu mu toll nii ah wax dëgg laa wax dafa dëgg yàlla. mais sotteem bi tamit da nga ci war a wax maanaam kàddu yi dafa ñaaw. waa ki xoolal appel moo ma indi appel bi neex na réew mi mokk na rumbax waaw kay waa actualité bu amee ci réew mi man actualité wu ma man maa ngi ci bongoy di écarté Lipson daal en tout cas toj na réew mi traité bi dëbb na fi bu yooyu ceebi sambaar yooyu yàpp yi lax nga def nii sa benn baaraam yàpp yi xar. yi di ñëw parce que nekkatoo nag koo xam ne n'importe qui ci réew mi da nga bokk ci showbiz tamit. waaye dama bokk ci showbiz damaa bokk ci réew mi waaye lu sama yoon nekku ci man lijjanti ma benn nit lijjanti ma problème bu jàmbur man sama problème rek doy na ma waaw kay man sama problème yi ma am rek man daf maa doy fekk ma jëlee yeneen problème bu jàmbur teg ko sama kaw mbaa du ma daanu mbaa du ma comme Bongo da ngeen dem ci nit ñi maanaam bu diggante bu amee ay tax yéen war ngeen ko defaraat au fait parce que loolu mooy seen charme. waaye kaa ma wax la nag man xam nga ci appel lañ ñëw loo sol yëre bu weex lu ma sol jasnet bu weex nga yor micro may këbu man ci appel bi laa ñëw ma ci ay discours jàmm nekk ma tribunal di wax ci ay waxi ci appel laa ñëw sarax ma ngir yàlla ngeen bi réew mi dafa danse kaa réew mi dañoo garaaw xale dañoo danse yaa xam te lu baaba wax dara rek ñu jën dagg ko waxuma ci kenn dara wax fa dëgg yàlla ñëpp am jàmm. mais doo wax ci actualité bi nga xam ne maam am na ko ci Kazu Rajab bu rëy boobu nga xam ne def na ko Pikine ñëpp di ko waxtaan. waaw maam nag moom toj na réew mi démb rek maa ngi koy live toj na réew mi maam toj na Dakar toj na Pikine ba mokkur mbax Mami Cobra toj na kees dëbb na kees ba mokkur mbax maa ngi leen di ñaanal nag ñoom ñaar yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla musal leen ci seytaane musiba ak balaa ak xale góor yi nga xam ne ñenn góor yi ma ko sañ a wax moo ñi ñàkk jom ñi nga xam ne tekki ñu dara ci réew mi ñii ay jigéen lañu ay femme battante lañu Serigne Fall rek moo leen ñor ñoom ñaar ñëpp ba ñu baasee ña nekkoon ca Mami Cobra ñoo ñëw ca Mame Ndiaye Savon ña nekkoon ca Mame Ndiaye Savon ñoo dem ca Mami Cobra kon xale yi waxuma sax jigéen ñi waaye xale góor yi nga xam ne ñu ngi jël di taf di naan ñi ànd ak 1 nañu bës 1 ñi ànd ak 2 nañu bës 2 ñi nga xam ne tekkuñu dara ñàkk nañ jom amuñu fulla amuñu fayda connexion sax dañuy toog bu ñu bëggee connexion dañuy toog ci buntu kër jàmbur di kar wi fi ñoom ñii xam nga ñii fexe nañ ba am jom ba marqué seen empreinte ba ñu woote nit ñi di leen wuy si ñoom nañu fexe mel ni ñooñu te maa ngi ñaan nag Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon balaa weer bi di daanu yàlla nañ leen jubóole ci barke Serigne Fallou Mbacké démb dama taal sama live bi wax ko yàlla nañ leen jubóole ndax fu dara xajul dara xaju fa bañ ak làmmiñ ñoo dëkk nag man damay xëy jàkkaarloog damay jékki-jékki rek bëgg guerre rek taal sama snap bi wax bongo xool benn bongo maan wax loolu rëy nga përie la ngaamu yuuxu woo vie ñaa bongo ne ko Babacar Bongo Ouzin Mbaye mi ngi nii chaque jour moo lu mel ni jàmm te lépp kaf la rek ak ambiance ak foo ak ree ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ba nga waxee lu ñaaw ba ñuy live ñoom ñaar ku ci nekk ba nga waxee lu ñaaw sa morom man xam naa ne man ku ci nekk rek ba nga waxee lu ñaaw sa morom toog nga sa biir néeg ne su ma yëgoon maa ngi koy rëccu maa ngi leen di ñaanal nag yàlla na leen yàlla jubóole te Bijou Ngoné na leen jubóole ci kàttanu yàlla ak baax. mais ci noonu nag tey suba dañoo dégg ni ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon dañ ko woo fële di supercriminalité suñu naataango yi sax ña nga fa woon ba midi te gisuñu. yéen da ngeen ko gis.
parce que journaliste yi am nañu nekkoon foofu mais xaar nañu maam ba midi mais ñëwul te démb en direct dafa wax dañ ko convoqué. wax fa waa moom mën na ko wax waaye man ci appel bi laa nekk nii man di kii laa yeewu di ci 16h laa ñëw ci appel bi nekk moon cybercriminalité nekk moon police nekk moon central maa ngi ni ci appel bi Lipson moo woote ma def jasnet bu weex tàll bu ne muut jëmbeelu. léegi doo wax ci bulet yi xale di jaay ba tax nañu arrêté bulet yi lima skin arrêté nañ ko def. jaay ma bulet jaay ma fataay complet zoma fu ci ñuy jaay bulet ak jaay fataay complet wax fa dëgg yàlla. mu jóge si xew ñëw après mu am problème si genre bulet yi ñu woo ko. kuy bébé lima. lima skin. yaa ngi woon si xew bi. waa yàlla na ko yàlla dafa alima problème yee alima Sippo demoon naa ci xewam daa am problème. waaw instant yi dafa nekk ci loxoy yoon ndax le produit yi nga xam da ko doon wax de site internet yi yéen a yëg lépp bu fekkee daa am problème yàlla na gaaw jénn ci barke Serigne Fallou Mbacke delluwaat kër gorom yeeg ca doomam jiyee ak jëkkëram yàlla na ko yàlla defal jàmm. waa ñàkk gëm sa bopp rek ñàkk gëm sa bopp xale yaa ngi ca village bi xale yaa ngi ci dëkk yii ñi nga xam ne dañoo am borom alal bu ñu bëggee tax ci xale yooyu la ñuy tax fii ku fi gëm sa bopp wala ku fi yokku taat baa nga yokku ween xale yu góor yi dañ lay jël lalal basang la ba nga ne faa ñu sànni la dem xoole xale yi nga xam ne yokkuñu ans defuñu dara nit da ngay gëm sa bopp. kon ñiy jaay loolu kon loolu di conseil ñiy jaay loolu. ku ko ci mën a bàyyi rek na nga bàyyi ku ko ci mënu bàyyi nag boo continuer ñu faraj la rek waaw kay man daal en tout cas man ba ma yëgee cas bi ñi nga xam ne woo naa leen ki nga xam ne man dama ko doon ay xale barki Serigne Fallou Mbacke ñoo xam ne lu ma leen wax dañ koy def damaa yëkkat sama téléphone woo leen téléphone may leen ñi ngeen di jaay ni bàyyi ngeen ko ñu ne bañ gisee affaire bi ci nañ ko bàyyi ma ne ko delluwaat leen seen greffage ngeen doon jaay ak seen tise ak seen yëpp jeex na te di dafa sunguf bee gën a garaaw sunguf bi moo gën a neex céréale bi céréale boo ko naanee yëngal ko def ci meew am na lépp xeetu ndugg bu ne mi ngi ci biir céréale boobu ndox bu tàng rek ngay tàngal xëpp ci ndox yokku ci suukar def ci meew batti naan nga jongo ma artiste bii xew fii yow yaa koy yëngal démb nga gis bébé Binta war a def mariage la 7 wala le 8 nga dégg gis Adamo ñu pande ko yaayam génn moo ko lancé ba pare yaayam génn démb jël Adamo wax ni xew bi yëgu ko def ko dara ba bébé Binta di jooy démb loo gis xew mi ci kàttanu yàlla ak mbaax la 7 anytime bi Babacar Bongo koy tëgg maag Fatou Guewal le 8 maa koy tëggaat maag Daba Sëy waaw xew mi dina daanu de. comme démb mu génn jooy wuy ma njëkkeew ko fi te du ko fi mujjee am na ñu ko gën a garaawle téeméeri junni yoon ñu ko gën a garaawle téeméeri junni yoon am na ñu ko gën a garaawle téeméeri junni yoon dama koy ñaanal de gudd fan ak wér gu yaram yàlla bàyyi ko fàllu mu baax mi cam Babel Demba Cam borom ne di waas ndax bu fàllu bëggee baayu fàllu bëgg ndayu fàllu bëgg ay bàjjen fàllu bëgg luy problème bi jeex na te xale bu ndaw la nag réew mi ñu ne def fi deli maa ngi koy ñaanal nag sëy bii yàlla na doon sëy yu gën a dëgër ci aras la 7 dinañ dëbb réew mi la 8 dinañ dëbb réew mi Kër Massar maa ngi woo ñëpp na yëpp xale yëpp takku ba dëgër. dañoo gisee ñi nekk ci Europe bi di live di yàq gor yi gis nañ keroog fii Amina Poté ak kii ñu te Malick Naar yooyu noonu. man na xam nga wax fa dëgg yàlla nag man boo may wax danga ma wax ci mbirum bongo man yooyu suivre ma ko man damay jékki-jékki xool live rek ba ma romb pare saa ma dugg rek ne rok su kukku dugg ci Adamo dugal ay reetaan sama yoon ci ay waxu jàmm. gisee gars yi am ay cas ñëw di ko yóbbu Adamo wala Kaliphone wala dara. ay waay wuy ma maa ngi ci appel bi invité woo leen ma télé invité woo leen ma fenn maa ngi ci biir appel bi laaj leen ma ci Lipson ak jabar ji ma wax ci lu baax kër gay toj. kon ñu ngi lay jaajëfal baax na baasi tant bi